sëriñ Muniiru daf ko daan faral di wax di ko tooñe sëriñ Cheikhu Si bu ñu indee añ fekk waxtu jot ko defee mu tooñ ko ndax najaayam la waaye kalam la ni ko nañuy def nag añ julli walla julli añ ñuy tooñante ci boobu façon tabarkalla nit ñu ñàkk ci jamono lañu amatuñu waaw moo tax dafa metti seen wax dafa fees dell ak xikma mais amatul ci jamono Sëriñ Babacar daan na wax ni moom wóor na ko ni Sëriñ Muniiru maamam moo koy waxloo parce que lu mu wax rekk xikma la lu mu wax rekk xikma la keroog bi mu gaañoo man ma téléphoné Abdou Diouf booba gaañoogul ma ni ko dafa mel na waa hôpital principal dafa mel ni appareil ya fa nekk moo doon tane tee nga leen téléphoné ñu jël si Sëriñ Muniiru wante boobu fekk na mi ngi tëdd di ma tooñ ni ma avocat yi ku la ci gën a doy ma ni ko Boissier Palan mu ni ma kon nag na ma abal éloquence am ndax daal su ma demee ci góor gi ma plaider fa sa cause ñuy reetaanante noonu dara jotu ko lu dul bi waa hôpital principal accès jël ko ñu ànd ci oto bi dem bay jéggi bunt bi rekk fa la faatoo wante yàlla daf ko mayoon wax bu nga xam ne xikma rekk lañ koy mën a jàpp yàlla ko mayoon moo tax daan na wax ni nee na bokk ci coow li nee na xam li xew a ko gën bokk ci coow li nee na xam li xew moo ko gën ku xamul lu xew bokk ci coow catastrophe nga baaxul daf ko daan wax